jikkoom yoo xam ne war na jëpp doom di nekk di ko roy ci moom ndax mel ni moom lu jafe la moo bari diine bari ngor bari xam-xam te mën ta war ñi meeb dogal xam la ko war wuute wala kun yónni la min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santal yàlla bu baax ci sunu jotaay bi di ñaan yàlla mu nangu ko te bégal ci sëriñ ba radiyallahu anhu wa ardaahu bala ma tàmbali ma wax ne dem bi may wax téereb Cheikh Muntaga Taal boobu mi ngi tudd al jawahiru wa durar Cerno Muntaga Taal moo ko taalif ci Cheikh Omar Foutiyou Taal radiyallahu anhu wa ardaahu di téere bu mag bu am solo boo xam ne yu bari daje na ca bu ko dee dikku Cheikh Omar nag ci Mbàkke nettali na ko waaye wuti na tuuti ak niñ koy nettalee fii Cheikh Omar nag dem waxoon naa ne feeñu sëriñ bi ci at moomee nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ ci ama charan 1270 daa ñëw Mbàkke ba mu ñëwee itam bégal na mag ñi ci ne am na nitu yàlla dégg nga ki nga xam ne moo war a àtte jamono dana feeñ te fii lay feeñee junju sax jëmm ja nga xam ne ci lay feeñee ci moom muy Maam Mor Anta Sali fan yi itam kon wax naa ne sëriñ bi suñ borom da koo tànnal ko léppam tànnal ko bërëb bi mu ganee àdduna muy bërëb bu barkeel te ak mbaax yàgg fi ak njub yàgg fi ñuy nangu lislaam ci seen teewu bakkan dégg nga yàgg ci ngor yàgg ci diine yàgg ci fonk xam-xam yàgg ci teraanga waaye yàlla tànnal ko itam njaboot gu baax mu feeñ ca dégg nga tànnal ko sax ay jegeñaale yoo xam ni ñëpp ñu sell lañu doon di alxuraan yàgg ci diine yàgg ci xam-xam yàgg ci mbaax yàgg ci njub yàgg ci sell yàgg ci bëgg lu baax ak di ca nekk waxtu ne sunu borom itam yéemul ci loolu da ko tànnal sax jamono jëm feeñ dem wax nañ lu yàgg ci ne sëriñ bu mag bi bis bi mu feeñ nga xam ne moom am nag dëppoo ci ne mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu loolu démb wax nañ ci lu bari ci ay cislaay yoo xam ni dégg nga am na ci nga xam ne moom xaw nañoo mën a jàpp ne amul kenn ku koy werante maanaam xawma borom xam-xam wala gëstukat bu mag bu koy werante ci yoon wi mboolem ñi bind borom xam-xam yëpp gëstukat yëpp ñuy xóotal sax dëppoo nañ sukkandikoo ko ci waxi mag ñi àndoon ak sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi ci moom ay nett liñ jëre ci moom ak njabootuk sëriñ bi ne sëriñ bi mi ngi feeñ ci bisu fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu bis boobu nag wax naa ne bis bu am solo la ndax tànnal gi ko suñu borom tànnal sëriñ bi du hasard du lu woyof itam ndax bis la guddi la goo xam ne moom rek lañ xam ci at mi rasulullahi wax ci lim ci wax nga xam ne gën jaa néew fanweeri xadis ak nangam gis naa ko ci yoo xam ne yëpp ci leer guddi gi la donte nag yenn salafi yi am na ci ñoo xam dañuy weddi xadis yu bari ci yooyu waaye fanweeri xadis ak nangam mënuñu ànd doyadi maanaam faaw bu ñu àndee rek dégg nga loolu ay shawahid lay doon yoo xam ne dañuy mayante doole fi mu ne ngir bañ a yàgg foofu mën naa la wax turi téere yoo xam ne yëpp ci guddi googu lañ ko taalif bu ko te yi ñu taalif ci weeru Saxbaan moom lu mel ne tey am na al imam Muhammad ibnu Ismail ibnu Abi Sayf al Yamani al Shafii nga xam ne ma nga noppalu ca juróom-benneelu siècle ba 609 la gaañu def na téere bu am solo tuddee ko fadlu nisfi min Sha'ban am na ñu koy tuddee téere bi fadailu Sha'ban waaye fadlu nisfi min Sha'ban mooy téere ba
maanaam ku mel ne alxaafis di xaafis bu ñu ko wax ci xadis mooy ko xam ni li mokkal ci xadis ëpp na téeméeri junni xadis alxaafis abul xataab dégg nga ibnu dahiyat al andalusi nga xam ne mi ngi génn àdduna ca juróom-benneelu siècle bu moom it 633 moom it def na téere tudde ko maa jaa fi chahri Saabaan wax lu bare bari ci nif Saabaan ak ngeen li alxaafis ba tey abu abdillahi muhammad ibn saïd dubaysi alxaafis dubaysi nga xam ne moom it ci juróom-benneelu siècle ba 637 la noppalu bind na téere tudde ko laylatu nisfi min Saabaan wa fadluha ba tey ku mel ne taxliyatu sabaan fii ma ruwiya fii laylati nisfi min Saabaan nga xam ne Shamsuddin Muhammad ibn Tulun Salih Dimashqi moo ko def noppalu ci 953 ci gàddaay gi ak ku mel ne al-allaama ibnu Hajar al-Haythami nga xam ne ñëpp xam nañ ko ibnu Hajar al-Haythami moom ab faqih la ash-Shafi'i di muhaddis moo bind mooy borom Majma'u Zawaid nga xam ne moom xadis bu la réer rek boo demee foofu fekk ko waaw lu ci gaa yi wax it da nga ko xam Majma'u Zawaid téere bu am solo ci xadis ibnu Hajar al-Haythami bind na téere boo xam ne mi ngi ko tudde al-Iidaahu wal Bayaan lima jaa fi laylati nisf min Sha'ban am na ba tey ca mag ña ñi wax ma mag ñi mujj bind moom ñooñu kenn xam nañu toll fi ne Alawi mi nekkoon Madinal Munawwara Alawi al-Maliki Muhammad ibn Alawi al-Maliki nga xam ne moo bind mafahim yajibu an tusaxa bind na téere bu am solo ci Sha'ban ak ci leelat nisfu min Sha'ban xam nga moom dafa dëkkoon ci biir wahabi yi nga xam ne wahabi yi dañoo bëri wedd xam nga moo tax ay mbindam xadis yi muy jële yëpp da koy tànn surtout moom dañ ko yeb ndax téere boobu bi mu ko defee mafahim yajibu an tusaxa xam nga dañoo dal ci kawam wax ko lu ne moo tax buy bind faw dee tey moo tax bind na téere bu am solo bu gàtt wax mën nga ko lire ci waxtu wala ñaari waxtu tudde ko maada fi Sha'ban kon ñeema doon wax mooy mag ñi ci misaal ku mel ne alfaqih Najmuddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghaythi ash-Shafi'i noppalu ci 981 bind na téere bu mu tuddee Mawahibul Karimil Mannaan fil kalaam ala awaili surati duxaan wa fadaili laylati nisfi min Sha'ban ak ku mel ne dégg nga Cheikh Salim Sanhuri al-Maliki nga xam ne ci fukkeelu xarnu ba ci borom xam yu mag la ci yi ñu xam ci fukkeelu xarnu bi bind na téere boo xam ne ko tudd al-Kashful Bayaan an fadaili laylati nisfi min Sha'ban dégg nga am na ko ñu al-allaama Muhammad Xasaneeni Maxluuf al-Adawi al-Azhari kooku mu yàggut Maliki ci Cheikhu Azhar la woon mu yàggut 1355 ci gàddaay gi la noppalu yàggut moom bind na téere boo xam ne mi ko tudd Risaalatun fi fadli laylati nisfi min shahri Sha'ban ku mel ne Abdullah ibnu Siddiq al-Ghumari di muhaddis bu ñu xam moom mooy sëriñu dégg nga Cheikh Ali Juma ñoom ak gaañooñu yi ñuy tuddee tariqa siddiq yi nga xam ne ci at yi lañ ko taxawal borom xam yu mag ci Misra daanaka rek borom xam yu mag yëpp foofu mooy seen sëriñ daanaka bu baax la woon di muhaddis itam bu jàmbaar ci ay mutaabaat def ci hadis bind na téere boo xam ne ko tuddee Husnul Bayaan fii laylati nisfi min Sha'ban fii laylati nisfi min Sha'ban ak ku mel ne Mahmoud Ibrahim Ali Mahmoud al-Bahrayni bind na téere bu ñu tuddee Minhatur Rahim ar-Rahman fii ba'di ma warada fii laylati nisfi min Sha'ban limoon nañ ci lim lu kenn xamu nu mu toll ak ñeneen ñu bare ñoo xam ne mëne su leen lim ñëpp ku mel ne Cheikhul Islam al-Ajhuri al-Maliki bind na ci Abul Hasan as-Siddiqi Muhammad Habibullah Shinqiti Muhammad al-Hafiz Tijaani ca nga xam ne mooy sëriñub Tijaani yi ca Maroc ca Égypte bokk te ku jàmbaar def ay téere yu bari yu am solo ak Imran as-Saadili as-Suyuti ak Abul Fadl Muhammad Habibullahi Rabbani imaamu Suyuti bind na ci ak ñeneen maanaam xadis yi ci rot Albani mi nga xam ne sax moom moo gën a bari lu mu jaxase ci xadis yi na ma yàlla jégal te jàmbaar la ci wet Albani daa am benn bind Xasanu Saqaaf daa bind téere boo xam da ko tuddee tanaqudaatul Albani waadixaat ñetti jusu la yoo xam ne moom boo ko yëree daanaka waaye Albani sax li muy kii nga xam ne moom danoo bokkut nag moom ab salafi la nun ay suufiyanke lañ waaye lu mën a xew moom am na xadis yoo xam ne nangu na ko wéral na ko fi ne ci xadis yi laylat nisfi min Sha'ban dégg nga Ibnu Taymiya sax maanaam màggal geeg yooyu wax na ci wax yoo xam da koy dëgëral ak ñeneen nga xam ne moom mooy ñu mag ña dégg nga kon jëmmi laylat nisfi min Sha'ban man loolu mooy guddi gi sëñ bi feeñ maanaam téere yi mu wax yëpp ci genn guddi googu lañ ko feeñ loolu gisoo ko beneen guddi sax ci at mi muñ ko taalif fi ne
fi mu ne fi ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar yi ñuy màggal ci rajab jàpp na jëre yonente ba gàddaay loolu amul benn xaddis bu ci wax fi ne dañ ko yàgg jàpp rek mbooloom jullit ñi it am ci ijmaa dëppoo ci amul benn xaddis bu ko tegtale maanaam waaye boo ñëwee ci guddi gi da ngay gis ne xaddis yi ci rot fi ne tey xaddis yi wax ci ne wërsëg yëpp ci lañ koy séddale lii xew ci at mépp ci lañ koy séddale xaddis yooyu rek fi ne mat na téere am ñu ci bind kii moo ñëw koy wax Mouhamad Zaki Ibrahim nitu yàlla ku mag foofu ca Égypte bind na téere bu gàtt def ko tudde ko Laylatul Nisfi min Sha'ban def na ay fusool yoo xam ni ci xaddis yooyu lay wax indi ci ay tawilaat yu am solo yoo xam ne xëy na lépp duñ ci mën a taxaw kon jëmmi guddi googu di Laylatul Nisfi min Sha'ban nga xam ne moom ci la sëriñ bi feeñ suñu borom dégg nga moo ko tànnal nga xam ne day guddig nongu ñaan fi ne nit yàlla yëpp yàgg nañu wax ne maanaam yitte moom maanaam boo bëggee mu faju guddi googu moo ci gën a gaaw guddi googu moo ci gën a gaaw dégg nga loolu it ba tey bari na lu ci rot dégg nga ay xaddis yoo xam ne da ci rot dégg nga di ci wax fi mu ne xaddis yi ci rot rek ni muy waxee mën naa ci indi misaal ci ñetti xaddis yoo xam ne moom yi ñuy sikk yëpp daanaka yi neexut a sikk moom nga xam ne moom yu wér la ci liñ jàpp mooy lu mel ne xadiisu Daaraqutni bi nga xam ne junjoon naa ko démb nga xam ne moo wax ne ida kaanat laylatu nisfi min Sha'ban fa quumu laylaha wa suumu nahaaraha fa inna allaha taala yanzilu fiha li gurubi shamsi ila samaai dunya fa yaqulu ala min mustaghfirin fa aghfira lah ala mustarziqun fa arzuqahu ala mubtalan fa uaafiyahu ala kada xatta yatlu al fajru nee na bu guddi gi ñëwee nee na sunu borom ci boppam ma yonent bi daa xam ne na ngeen fexe ba guddi gépp ngeen dundal ko bëccëg ba it na ngeen ko woor ndax nee na sunu borom dégg nga day gën a jege nit ñi loolu moom guddi gu ne dana ko def waaye guddi gi dafa am geneen kii mooy li ghurubi shamsi maanaam da koy def bu bëccëg ba jant ba sox nga xam ne day gën a jege nit ñi di wax ne kuy jéggalu ma jéggal la dégg nga ku bëgg wërsëg ma jox la ko ku nekk ci nattu ma génn la ca jox la defal yóbbu la ci jàmm neen loolu lay toppoo nee na ba jant bi so wala ba fajar fenk am na benn moo xadis boobu Abdurazaq nett na ko ci musannaf ibnu majata ci fii sunanihi dégg nga Bayhaqi indi na ko fii shu'abil iman dégg nga ak keneen ku mel ne alxaafis ibnu rajab alhambali dégg nga indi na ko ci lataiful maarif ak ñeneen ay riwaayaat yu bari la itam am na yeneen ziyaadaat yu ci am na benn xadis boo xam ne moom moo gën a maanaam moo gën a dëgër nga xam ne moom ni mu waxee nit yi ñi wedd yu mel noonu sax ñeen seen kilifa ndong nañ ko mooy lu mel ne bi wax ne xadisu dégg nga bi wax ne yattaliu llahu ala ibadihi laylatan nisfi min sha'ban fa yaghfiru li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin yattalia xam nga boo gisee baat yi rek mooy yanzilu ak yattalia li suñu jëf yooyu xam nga suñu borom bëggut ak nit ñi dara bu ñu wax ne suñu borom day yër jaam ñi nee na ci guddi googu ak ci bis boobu bu leen yëree nag nee na ñëpp lay maasi jégal ba mu des ñaar ku koy bokkaale di ko boole ak leneen jàpp ne beneen yàlla am na ak koo xam ni ak coxor daa ne ci sa xol wala nga noonoo keneen boobu it am na yeneen ziyaadat xadis boobu moom it amul jafe-jafe ndax Haythami ci boom mi mu wax ni borom mu jëm Majma'u Zawaid wax na ne rijaalu siqaat rijaaluhuma siqaat maanaam ñi ko indi buñ bokk ci rijaalu saxiix itam siqaat lañ moo tax Tabaraani indi na ko ci Mu'jamul Kabir al Awsat dégg nga Ibnu Hibbaan indi na ko ci fii saxiix yi wax ne maanaam wér na ku mel ne Ibnu Abi Aasim indi na ko fi sunnati Daaraqutni nga xam ne moom Daaraqutni ci ñi gën a jàmbaar ci ilali xadis yooyu ci la bokk indi na ko fi an-Nuzul Bayhaqi indi na ko fi Shu'abil Iman ak ñeneen dégg nga am na beneen xadis itam mooy xadis imam Tirmizi bi mu indi fi Nawaadiri Tabarani indi ko ak Ibnu Shahin mooy xadis boo xam ne xadis xasan la
dinaa wax ne xasan xadis xasan ak xadis saxiix fi ne ca ñoom Buxaari dawuñu ko teqale xadis xasan xadis saxiix lañ ko daa tudde imaamu Tirmisi moo njëkk a teqale di nga moom saxiix ak xasan xadis ba mooy xadis soxna Aysa bi nga xam ne su yonente bi nee na moo ko wax ne ko haadihi laylatu nisfi min shaaban inna allaha azza wa jalla yattaliu ala ibadihi fi laylati nisfi min shaaban fa yaghfiru lil mustaghfirina wa yarhamu lil mustarhimina wa yuaxiru ahla alxiqdi kama hum nee na suñu borom day yër jaam ñi ci bis ci guddi googu ak ci bis boobu nee na ñëpp lay jéggal itam mboolem ñiy jéggalu ak ñiy yërëmtaloog ñi bëgg yërmaande ñëpp la ko jox lu waay bëgg mu jox la ba mu des nag ñi nga xam ne dañoo amuk coxor ci seen xol waaw ëmbal ñeneen dara loolu moom it xadis boobu imam Bayhaqi indi na ko Shu'abul Iman ak ñeneen ak ñeneen mi ngoog am na yeneen wax yuñ ci mën a wax waaye li ma bëgg wax mooy kon guddi googu nga xam ne bis boobu nga xam ne moom la suñu borom tànnal sëriñ bi nga xam ne tey ci misaal rek fi mu ne tur yi ko borom xam yi wutal guddi guñ ko wutal fi ne bëriwut xanaa laylatul qadri xanaa fi ne tur yi ñu ko wutal tur yu bare la yoo xam ne yëpp dégg nga dañ ko koy tuddee dañ ko tuddee al laylatul mubarak loolu alawi maliki mi wax ne indi na ci ab faslu boo xam ni bu ci ne day indi xadis ya koy tegtale ak ayat ya koy tegtale ak wax yi ci borom xam yi wax alawi maliki sax def na faslu boo xam ni dafa wax ne weer wi mooy shahrul qurra nga ne salaf saalih noonu lañ ko daa tuddee weeru Sha'ban nga xam ne alquran nit yi alquran yi mooy seen weer nee na loolu indi na ci ay nett yu bari jóge ci mag ñi njëkk ña ñu njëkk borom xam-xam yu mag ya nga xam ne ñoo sañ ci lislaam am na buntu boo xam ne dafa day indi turi guddi gi asmaul mubaraka laylatul qisma am nañu koy tudde dégg nga laylatul takfir ndax liñ ci jégale ay bàkkaar ak yu demee noonu indi na ci xadis laylatul ijaba dégg nga des na ko tudde laylatu aydil malaikati des na ko tudde laylatu shafaati des na ko tudde ak laylatu albaraati ak laylatu sakki dégg nga ak laylatul jaizati ak laylatul rujhaan laylatu taazim laylatul qadri am nañu ko tudde sax ci borom xam-xam yi am nañu ko tudde sax laylatul gufraan ak yeneen indi na ci lu ci ne moom it indi na ci ay addilam kon li ma doon wax ne sëriñ bi suñu borom da ko tànnal ba tànnal ko itam dégg nga maanaam jamono jëm feeñ loolu lay da koy firndeel loolu da koy firndeel bu ko dee nag kon tey nu wëy ci wax ne kat sëriñ bi kon xam ngeen ne waxoon nañ ne mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu 1270 ci gàddaay gi tolloog fukki fan ak ñett ci weeru mai 1854 léegi nag am na loo xam ni fi mu ne borom na fa xaat junj na ko yoo xam ne gisuma keneen nettali ko mooy soxna maam jaara mu baax ma radiyallahu anha wa ardaha wax na ne borom nafaxaat wax na ne nafaxaat miskiya nag téere bu am solo ndax Abdullah Alawi mi ko taalif fi ne suy wax buy tudd sëñ bi day wax xafidahullahu lay wax nga xam ne boobu day mel ne sëñ baa ngi fi xafidahullahu taala loolu lay wax nga xam ne kon sëñ baa ngi fi lay nuru am nañu jàpp ne itam sëñ bi ci moom yër na ko moom wax na ne soxna maam jaara radiyallahu anha at mi nga xam ne ci la ànd ak sëriñ bi nga xam ne sëñ bi feeñagut boobu la sëñ bi waaj ñëw jamono nee na at moomu moom ci boppam dégg nga maanaam daanaka at mépp da ko xaw a woor loolu borom na fa xaat indi na ko wax ne mus cee naan bëccëg mus cee jëfandikoo ci bëccëg ak bis yi mbuuru sax nee na maanaam du bëccëg gi du jëfandikoo loolu borom na fa xaat wax na ko nee na itam maanaam mësta jëfandikoo itam ci diggante boobu diggante bi nga xam ne mi ngi ànd ak sëriñ bi te sëriñ bi waaj a feeñ nee na booba mësta jëfandikoo lenn lu xaram waaw diirub sëriñ bi ànd ak moom ba ni mu feeñee
dégg nga mi ngoog soxna maam jaar nag niñ ko xamee moom fi ne maanaam du doon borom xam-xam bu mag fi ne maliki yi fi ne fiqul maliki wax ne da cee géej woon bokk dañ ci gënoon a géej fi ne ci fiqul maliki dégg nga alquran moom da ko mokkaloon moom xam-xam yi itam noonu amoon diine loolu te sàmm loolu moo tax bi mu feeñee moom sëriñ bi ci waajur yu baax yooyu dégg nga la feeñee sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma moom it wax na ci njëlbeenu sëriñ bi nga xamee ne feeñ na wax na ne sax ne sëriñ bi moom moo ko nettali ne ba mu feeñee rek ci la ko Maam Mor Anta Sali jox dégg nga sëñ Mbusoobe ak sëñ ci la ko jox sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe Tafsir bu ñu ko xamee al mufassir Tafsir Mbakke Ndumbe maam la ci moom ndax moog soxna Asta Waalo ñoo bokk ba mu defee li muy wax am ak fer rek nee na boobu lañ ko jëbal sëñ mët la bi nag ni mu waxee day mel ne sëñ Mbusoo bi lañ ko njëkk a jox dégg nga sëñ Mbusoo bi nag ba mu ko yoree dégg nga ba tàmbali koo jàngal alxuraan ba mu fer ijji ci la ko jox sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe ma nga xam ne nijaayam la Tafsir jàngal ko loolu dinañ ci dellusiwaat waaye nag diggante bi nga xam ne jàngagut boobu it yu bari dafay xew fi ne yoo xam ni am na ci yoo xam ne sëñ Basiru netti na ko bokk na ca li sëñ Basiru wax ne maanaam sëriñ bi nee na sëriñ bi nee na sëriñ bu mag bi day jëmm joo xam ni nee na ba mu feeñee ci la yéeme gi tàmbali ndax nee na bi mu ràññee rek ndeyjoor ak càmmoñam ci lañ gis mu am melo woo xam ni da ko wuute ñëpp nee na amub yar di noppi waxtu wu ne daanaka ba nee na ki nga xam ne moo ko yor ko doo ko ñi ko doon yor ci njëlbeen gi sax nee na daawuñu gis mukk mu xiif ba jooy bañ dégg ay jooyam dara du metti itam ba mu jooy moom daanaka daa muy bokkutoon ci mbiram nee na gone xam nga faw muy am ay rëcc yooyu sax nee na mësuñu koo seetlu ci moom nee na itam bokk na ci li gën a yéeme mooy tooñ xam nga gone day mën a tooñ waaye moom nee na maanaam mësuñu ko gis sax mu tooñ kenn du waajuram bu góor du waajuram bu jigéen loolu fi ne ci lu yéeme la ci moom nee na itam mësta jàmbat maanaam diirub njëkk muy jàngi alxuraan mësta dem ba maanaam mbir mi metti mu jàmbat wala mu yuuxu wala mu jooy neen loolu mësuñu ko seetlu ci moom bokk na ci itam neen li yéemu ci moom mooy fu mu mën a ne li ci ëpp day beru fi ne kër guñ mas a dem guñ ne faw mu am ruqam boo xam ne fa lay ne fa lay ne bi mu defee itam nee na li ñuy wax ferum soow bi mu feree am soow nee na booba la gëj a tëdd ak soxna maam jaara ci lal waajur mu jigéen nga xam ne bu guddee faw day fexe ba nee na wàcc dem ci sajaada bi soxna maam jaara wala ci suuf foofu lay tëdd dégg nga nee na itam bokk na ci lim ràññ ko woon ci jamono jooju mooy lépp loo xam ne digal nañ ko noonee la koy defee maanaam bu ko waajuram santee dara du ca am maanaam day daal di jëfe ndigal la du bàyyi wala mu cay tendeefal wala muy des lu ginnaaw wala muy niigal déedéet neen loolu lépp daw ko def dégg nga mësta xëccoo itam nee na waaye laa yatakallaf itam maanaam du def lu néewul ci moom waxtu ne li ne ci moom rek moo ne ci moom maanaam fi ne tey nee na woyefal adduna gi yi ne loolu bind la ci moom daa am loo xam ne daa mel ne day mel ne yàlla ci moo ko binde nga xam ne noonu la bindoo mi ngoog nee na itam soxna maam jaara loolu sax dafa wax ne sëñ bi ci boobu moo ko nettali waaw moo ko nettali koo xam ni moo ko nettali sëñ mat la min nag nettali waat na ko ci an-Nubzatul Mubaaraka wax ne moom bu ma juum dana sëñ bee ko nettali waaye moom da wax ne sëñ Mamadou Anta Sall la ko wax
la wax nettali bi ne waaye ñaar yëpp mën naa ne nettali bi mooy bii dafa wax ne soxna maam jaara nee na dafa am bis nee na sëñ bi nekk fi soxna maam jaara dégg muy waxtaan boo wax ne kat gaañu baax ñi dey daa bokkoon ci seen aada qiyaamul layli min dë bi saalihiina qiyaamul layli mooy di dundal guddi gi nee na daa bokkoon ci aaday gaa yu baax yi nit yàlla yi dafa bokkoon seen aada dundal guddi nee na loolu daa dégg soxna maam jaara wax ba ci biir wax ji mu wax ko nee na sëñ bi ci moom def nee na bu guddigee day dem ci jàkka ja taxaw fa sëñ Mat Lamin dam ko nettalee sax nee na moom kàddu googu da ko dégg ci sëñ Mamour Diarra sëñ Mamour Anta Sali la wax sëñ Basiir itam am na feneen fu mu wax ne sëñ Mamour Anta Sali nett na ko wax day mel ne kon ñoom mën naa am soxna maam Diarra ak sëñ Mamour Anta Sali ñoo doon waxtaan sax mu dégg ko ca waaye lu mën a xew sëñ moom nee na booba moom la tàmbali bu guddee day bàyyi ba ñëpp tëdd mu dem ci jàkka ja taxaw fa sëñ Mat Lamin neen nettali na ko ne bu taxawee ba taxaw bi yàgg neen day wëndeelu nii dox tuuti doog a ñëw àggale taxaw bi nee na boo xam moom jàngagut alxuraan xam nga xamul nu ñuy julli xamul sax ne bu ñuy def xiyaamul layl da nga war a julli waaye neen dama ñëw taxaw ci jàkka ji rek ba fajar radiyallahu anhu wa ardaahu waaw loolu mën nañ ne moom mooy kon daa teel a toqi ci jaamu yàlla dégg nga nee na itam sëñ Basiir wax na ne ki ko yar ñi ko yar nga xam ne ñoo ko yoroon ci bi mu nekk li ñuy wax ndaw ci diggante bi nga xam ne ci la def li ñuy wax ferum soow ba ni mu jàngee alxuraan nee na daanañ nettali ne lii gaar gone li ci bari ci gaar gone yi dégg nga daw ko gaar xam nga maanaam ci jooy ak barim po dégg nga nee na lu xiif bi metti jamono yoo xam nga neexut boo ko teg jamono yi moom xéewal bëriwut maanaam jafe-jafe yu bari daa amoon waaye nee na ànd ak jànkonte lu metti doo ko dégg mu jàmbat doo ko dégg mu jooy da ngay dem ba xam ne kii kat gëj naa xéewlu rek nee na ñu ne nañ ko jox mu lekk nee na bokk na ci li gën a yéemu itam mooy fi ne tey maanaam ñi ko daa def li ñuy wax boot buñ ko mësaa boot ci misaal jëm ak moom foo xam ni am po dafa am wala ak mooy yàlla nee na dana yëngu-yëngu goo xam ni maanaam ki ko boot dana xam ne kat fee mu jëm ne maanaam tëgg mee ñu fay def wala sabar gee wala lañ fay def moo tax sëñ bi te bëgg fa àgg xam nga loolu sëñ ma loolu lépp mooy suñu borom da ko waajal loolu lay gën a kii nee na moom loolu moom sëñ Basiru ko net ci Minanul Baaqil ba demee biñu mu jëmool ci page 97 loolu la fa wax ne ñi nga xam ne ñoo ko doon toppatoo ci njëlbeen nga loolu lañ nettali wax ne moom buñ ko mësaa boot jëm ak moom ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy yàlla wala bërëb boo xam ne am po dafa am mu naqar yàlla rek nee na faw dana yëngu boo xam ni dañu mujj sax tiit ci moom ba delloo ko ci kër ga maanaam ca yoon wa bu ñuy dem moom ña ko yóbbu moom duñu àgg ndax dana yëngu boo xam ni maanaam danañ ko delluwaat ci kër ga ngir am jàmm mi ngoog nee na mujj na sax loolu moom da ay aada joo xam ne nee na ñëpp ñi nekkoon ak moom xamoon nañ ko ci moom nga xam ne bu yëngoo rek dañuy xam ne fañ jëm mbir dafa ne mi ngoog nee na itam bi nga xamee ne def na dañuy wax ferum soow rek foofu keroog la gëj a dégg nga tëdd ak waajuram bu jigéen nga xam ne bu guddee day wàcc ci der bi wala ci jullikaay bi nekk nee na mujj na sax nag maanaam soxna maam Jaara ak njaboot gi xaw a tàmbali sikk sàkk waaw maanaam ndax xam nga wolof yi nii ñu baaxoo rek waxul sax ne soxna maam Jaara moo sikk sàkk waaye da wax ne ñi ko yar rek ak soxna yeeg ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon mujj nañ tàmbali sikk sàkk ndax fii insaniyatihi ndax maanaam nit la wala boog daa am ay rab daa du ko dugg wala xam nga wala yi xamuñu xaal yu mel noonu waaw dañ jàpp ne kii moom bootu daa ami rab wala kii ndax nii mu mel nii daal bukkut ak ni xale yi mel te bu bukkut ak ni xale yi mel dañuy jàpp ne fi ne tey ñekkul lu xew moo tax nee na xatta daaxalahum shakkun fi insaniyatihi li hadihi al muxaalafa al gayri al maalufa ndax dañoo xamut wuute gi mu wuuteeg gone yi ak ndaw ñi ak ni gone daa baaxoo yëngoo ak ni mu daa jooyee ak ni mu daa mel ak maanaam doxin wi nga xam ne daa jekke rek sóobu ci mbaax nga di ko gis foo ko fekk ma nga ca daara ja ma nga ca ëlluwee ma nga ca mag ña toog di déglu waxtaan yi nga xam ne poom gone yi du ci dugg leen loolu tax na ñoom ñu tàmbalee sikk sàkk waaw maanaam kii daal lu ko war a jot nee na ba mu àggee ba ni mu duggee daara nag waaye seetlu nañ ginnaaw bi gis ne maanaam ab sëfi koo xam ne xel ma neexut wala ku rab jàpp dégg nga dafa am weneen i melo fi ne koo xam ne waxtu wu ne lu mu jëm rek lu baax la lu muy def lu baax la fu ñu baax ñu nekkit foofu lay ne mag ñu baax ñi ñoom rek lay siyaare ji ak nekk ak ñoom xam kooku da nga xam ne kii moom lu mën a xew daa am lu mu bëgg waaye xel mi naqariwut
ndax ku xel mu naqari day jaxase lu baax ak lu bon te mu mësta jaxase ñaar yooyu nee na moo tax ñu mujj xam ne kat kii moom tànnuk suñu borom la meloo la woo xam ne suñu borom a ko bind noonu mi ngoog kon nee na noonu yi ci la nekk ba ni mu demee daara ba tey sëñ Basiru wax na ci yeneen i bërëb ci diggante boobu yi nga xam ne mooy diggante bi mu laataa jàngi alxuraan wax na ci yeneen i bërëb yoo xam ni melo yi rek daanaka la ci gën a feddali am na fu mu wax ne sëriñ bi day koo xam ni day mel ne suñ borom daa def ak bëggam mu seey ci bëggu suñ borom nga xam ne nee na diirub ak njëlbéenam nga xam ne demagul daara lu baax rek lañ ko mas a xamel mu bëgg ko nga xam ne day mel ne moom lu baax moom suñu borom da ko mooñaaleel ak bëgg lu baax dégg nga nee na loolu moom képp ku dund ak moom nee na seetlu nga ko ci moom waaw maanaam nekk koo xam ni daa ngoy ci bëgg lu baax foo ko fekk dégg diggante daara jaak jàkka jaak jataay yu baax yi rek ci jamono yooyu nee na ci lay nekk ba tey sëñ Basiru wax na ne loolu yu mel nii wax na ko lu bare bari ci téere bi mi ngoog léegi nag am na fu mu wax moom sëñ Basiru itam ne diggante bi itam nga xam ne booba jàngeegut man li ma jàpp am na ni man teqale gi nii la demee mooy njëkk muy jànge moom daa mel ne joxaguñ ko woon tafsir jox ko wér waaye nag lii sëñ Basiru wax ne léeg-léeg mu yabal ko ca tafsir maamam léeg-léeg mu yabal ko ci sëñ Mbusoo bi itam ba ni mu ko jébbale nag sëñ Mbusoo bi ak tafsir sëñ Mbusoo bi ak tafsir daa mel dañoo bokkoon gennu dëkk loolu lay xaw a nuru maanaam boo bëggee boole nett li yëpp yi ci aju moom lay nuru ndax sëñ Basiru daa am fu mu wax ne sëñ bi wax na ko ni Maam Mor Anta Sali da ko joxoon tafsir moo ko jàngal ba mokkal waaye am na feneen fu mu wax ne itam ci waajuram la àggalee moom sëñ Basiru dégg nga am na fu mu wax am na sëñ Mët Lamin nag moo ko indi nag détail yëpp leeral ko nam demee mooy dafa wax ne sëñ Maam Mor Anta Sali nee na sëñ Mbusoo bi la ko njëkk a jox sëñ Mbusoo bi dégg nga moo ko tàmbali lu mu njàng ba mu àgg ci fer ijji nee na bi mu feree ijji nag ci la ko sëñ Mbusoo bi jox moom nijaayi boppam muy tafsir Mbàkke Ndumbe waaw loolu ñaari nat lii noonu rek lañ koy boole nga xam ne kon sëñ Mbusoo bi moo ko njëkk a tàmbalil am njàng ba mu ko tàmbalee nag ba fer iji ca la ko jox nag nijaayi boppam ji ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe tafsir Mbàkke Ndumbe nag moo ko jàngal ba li sëñ Basiir wax mooy mu mokkal daanaka ndax ba mu fay jógee booba ma ngay tari juróomi isib xam nga tari juróomi isib moom fekk na yow sa alxuraan da tax teewul sëriñ bi waxal na boppam ne ndax sëñ Mët Lamin dafa wax na ca nubsa ba ne sëñ Afe Ñang mi bokk sëñ Fallu Mbakke mu baax ma sëñ Afe Ñang nee na moo ko wax ne sëriñ bi nee na ko ba muy jóge ci tafsir la tëji dana la toll dégg nga xam ne kon waaye am na yeneen nett li yoo xam ne jaar ci sëñ Ibra Buso Mbirkilaan sëñ Saa Buso wax na sëñ bi booba daana tari juróom isib nag ku koy tari moom dégg nga sa alxuraan moom ratax na kon mel na ne dafa nekk jàng fa ba wàcc bay waaj a mokkal di toppaat ba àgg ci la tëji dana mel na ne sëñ
sëñ Tafsir Mbakke Ndumbe daal di noppalu. Tafsir Mbakke Ndumbe nag dégg nga moom nitu yàlla la moom it góor yàlla la itam mu fasir la borom xam bu mag la bu ñu xam moom bokk na ci li sëñ Basiru wax ne moom li nga xam ne moom dañ ko mën a amee ci moom yaakaar ju rafet mooy bi muy noppalu dégg nga dafa am téere kaamil bu mu doon bind xaw mag ñi bu njëkk boo daa bind kaamil da ngay tàmbalee ci wetu kaw gi ak wetu suuf gi ndax boo bindee aw xët bala muy fendi ndax boo ko tegaatee ci ginnaaw rek xam nga day far day jaxasoo mbind mi day yàqu moo tax da ngay bind aw xët teg ko ne ba mu fendi nga bind weneen boo bindee wii itam bàyyi ko bala moo fendi nga demaat ci ba ci des noonu lañ daa def wetu kaw gi wetu ñaari nee na moom nag bi mu tàmbalee wetu kaw gi nee na di bind ci xaaj bu njëkk bi dafa ñëw ba ci wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaaliduna ba mu agsee foofee la moom la mujj bind ci xaajub kaw bi te loolu suñu borom day wax ne ñi nga xam ne dégg nga ëllëg yowmal xiyaam seeni xar kanam daa leer naññi nee na ñooyu mooy ñi mucc ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dégg nga di yërëm ñooy tàbbi àjjana. beneen xaaju suuf ba nag mu bind ba ak ci asxaabul jannati yawma idin xayru mustaqarran wa ahsanu maqilan moom la mujj bind ci xaaju suuf bi xam nga ñaari ay nga xam ne moom lépp day wax ci waa àjjana ak ñafane ak xewal yi ak yërmande yàlla xam nga loolu day wane ne kon te loolu la mujj bind ci xëdwee ci kaw ga ak ci suuf gi waaw doonoon ku baax doon mu fasir doon borom xam-xam bu mag bu ñu xam dégg nga moom mooy ki jàngal sëriñ bi moom nag diiru muy jàngal sëriñ bi jolof lañ nekkoon mooy fi ñuy wax Mbakke Bari moom la sëriñ bi sañcaat waaye nag danaa def léeg-léeg bu nooree day ñëw seet si maam Balla Aysa fii ci Mbakke Bawal Mbakke gii ngeen xam rek noonu la def nga xam danaa bàggante bu nawetee ñu nekk jolof bu nooree nag mu ñëw seet ko bu ko seet nag dafay yàgg ba nawet bi xaw a jub mu doog a dellu waaye nag fu mu masaa dem nag day ànd ak sëriñ bi da koy yóbbaale sëriñ bi itam am na loo xam ne lu mat a bàyyi xel ci moom la mooy Sëriñ Tuubaa mag ñi teel nañoo seetlu ci moom ne nitu yàlla la teel nañoo seetlu bu baax ci moom ne kii kat dégg nga nitu yàlla la loolu li koy firndeel mooy bi ñuy sancaat Mbakke dégg nga fi ne mag ñi dañ ko caa ñaanloo xam nga Mbakke ba ko maam maaram ba mu ko sancee da koo jox doomu ju mag ji ñuy wax Ahmadou Farimata moo ko njëkk a moom dégg nga diggante 1194 ak 1225 ginnaawam maam Ibra Awa Ñang moo ko yërif moo doon sëñ Mbakke yërif dëkk ba diggante 1225 ba 1255 ginnaaw ba nag maam Balla Aysa nag mii waajuru Mamor Jaara moom dëkk ba yërif ko diggante 1255 ba 1285 di ginnaawam ku ñuy wax maam Ahmadou Jee sëñ Ahmadou Jee Mbakke moo yërif dëkk ba moom it wax na ne ñaari at la fa am Tafsir Maba Jaxu woote ca Saalum ñu dem ca nga xam ne Mbakke moom daa gent moom dëkk ba daa gent ki ñuy wax Daam Seynabu Mbakke moo ko sañcaat ci 1294 waaw Daam Seynabu mi ngi faatu ci 1299 dégg nga moog Mamour Anda Sall li ñu rawante bëriwuñ loolu maam Samba Ndiam ku ñuy wax maam Samba Thiam nag nga xam ne mooy rakki Daam Seynabu boobu Daam Seynabu moo ko fu wuutu ginnaaw ba waaye moom wax nañ ne ba ñuy sancaat dëkk ba dañoo wax sëñ bi ne ko ñoom mag ñi dañoo wax sëñ bi ne ko yow day sësewuñ la ci sanc bi sayu xat sësewuñ la ci dara lu may na nga ñaan mu bañatee gent loolu lañ ko wax te booba ndaw la waaw te booba ndaw la waaw booba xam nga ndaw la moom ci njëlbeen ga waa ne mag ñi moom teel nañ ko xam nañ ko yow moom xam nga boobu ñëpp dañ daa wuti ay xat sanc moo xam nga moom kenn ku na ngay def dara ñii da ngay wuti xat ñi wuti ay bant ñi dégg nga lu ne ndax mbir li tax maanaam kër mën a am ak
dëkk beeg penc meeg jàkka jeeg yooyu xam nga faaw ñëpp ci ànd defar ko waaye moom dañ ne ko yow sësewuñ la ci aw sayu xat sësewuñ la dara lu may na nga ñaan dégg nga dëkk bi bu mu gentati sëñ bi nag def na ci ñaari xasida booba ñaari xasida yooyu da koy yeesalaat fi ne am na ñaari xasida yoo xam ne bu ci ne alhamdulilahi la tàmbalee ñaari xasida yi nag léeg-léeg dañ koy móol waaye dafa sëñ bi da koy yeesalaat muy yeneen ñaari xasida fi ne ñeenti xasida la yoo xam ne bu ñaari mooy yu njëkk yi ginnaaw mu yeesalaat ko dégg nga xam ne yu mujj yi da ciy wax dégg nga luy wane ne lii ginnaaw bi la mi nga kon sëriñ bi loolu moo di ak njëlbeenam muy koo xam ni kon dégg nga ku teel a wattu alquranul karim la waaye nag bi tafsir Mbàkke Ndumbe noppaloo daa dellu ca waajuram ñi ko jàngal alquran kon ci gàttal mën nañoo wax ne ñii la ka ca jiitu mooy dégg nga sëñ Busoobe mi nga xam ne moo bokk ak soxna maam Jaara Buso moo ko njëkk a tàmbaleel jàng ba mu fer iji ginnaaw mu jox ko nijaayi boppam yi ñuy wax sëñ tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne moo ko jàngal moom it ba mu wattu wala mu jege wattu waaw dégg nga ni ma ko waxee sëñ Ibra Mbirkilaan sëñ Ibra Buso Mbirkilaan moom sëñ maanaam wax na ne daana wax ne jëleen maanaam sëñ Omar Fañang moo ko nettali ne sëriñ bi bis bi muy jóge ci tafsir nee na bis boobu la tëji dana la toll junj yooyu rek fi ne tey buñ ci taxawoon fi ne tey bu jamono amoon bañ taxaw ci junj yooyu fi ne la tëji dana mooy la tëji dana shadda naasi adawatan waaye xam nga baat boobu rek xam nga da ngay wane ne moom sayajidu shay'an insha allah waqad wajada shay'an insha allah mi ngoog boo gisee sëñ bi mu jógee ci géej gi xam nga bi mu laajee sëñ Basiru foo toll dana ko laqad radiyallahu anil muminina mi ngoog waaye ginnaaw bi itam am na ñeneen ñoo xam ni maanaam ba mu demee kër Mamadou Anta Sali ci boppam mën ne jàngal na ko ndax toppaatal na ko xam nga ba mu fa demee daa wëy di jàng alxuraan ji ak di ko toppaat ak di ko tari moo tax am na ñu ko téyel ñu baree bari mu tari ñi ko toppaatal bokk na ci Mamadou Anta Sali moom yi dégg nga bokk na ci itam sëñ Mor Soxna Seck sëñ Mor Soxna Seck moom sëñ Moussa Ka ko wax sëñ Moussa Ka moo wax ne bokk na ci ñi ko toppaatal sëñ Mor Soxna Seck sëñ Mor Soxna Seck nag moom moo jàngal sëñ Cheikh Mouhamadul Yadali mi nga xam ne mooy taawub sëñ mag bi sëñ Mor Soxna Seck mii dégg nga mooy li ñuy wax nijaay ci moom moo ko jàngal xam naa bu fekkee jàngal na sëñ bu mag bi itam du lu bari waaye ci biir daare tafsir Mbàkke Ndumbe foofee la ko jàngale ndax moom nekku woon Jolof waaye dafa daa dem di seeti ndeyam ju ndaw ji nga xam ne moom la tafsir yor sëñ Mor Soxna ndeyam ju ndaw tafsir da ko yoroon xëy na nag bu fa masaa dem nag ca daara ja ginnaaw moom booba xëy na mag la te alxuraanam rafet na moo tax mu daa téyel sëñ bi ak yu ni demee damay kan fa wala doon ndax sëñ Moussa Ka wax na ne moom jàngal na sëriñ bi dégg nga mi ngoog sëñ Mor Soxna Seck waajuram Soxna Seck moo kuñ daa wax Soxna Jee Seck mi tafsir yoroon ñoo bokk nga xam ne sëñ Mor mu dafa daa dem ca daara ja boobu ma saa dem nag nekk fa diir ba mu fay ne nag léeg-léeg day téyel sëñ bi loolu moo tax xëy na ñu jàpp ne jàngal na ko waaye sëñ Mor moom sëñ Mouhamadou Yadali la jàngal bu wér-wér nekk noonu sëñ Balla Jatara jàpp nañ ne jàngal na ko sëñ Balla Jatara ma nekkoon ca Mbakke Bawol moom jàpp nañ ne jàngal na sëñ bi wala boog daana ko téyel wala yu ñu demee ndax loolu li koy firndeel moom ci mbindum sëñ bi la ndax sëñ bi dafa am lettre boo xam ni da koo bind dégg nga booba Mamour Anta Sali moo ko doon bind dongom bu nekk ca sëñ Balla Jatara ku ñuy wax Ahmad Touré sëñ bi nag la ko doon bindloo sëñ ba mu bindee lettre ba noppi nag lettre bi mi ngi fi mbind maa ngi fi sëñ Moustapha Lay yàlla na ko yàlla gën a yàggal te gën ko sàmm moom mel na ne cosaan li ci moom la jógee ma nga ak moom am na mbokk yu ko gisee ci moom
lettre boobee nag sëñ bi daa bind ci suuf di wax nag Ahmad Touré moomu ci biir wax ji nag mu ne ko nag ma nuyul sama sëriñ boobu yi moo tax ñu jàpp ne loolu mën naa dëgëral li ñu wax ne jàngal na ko dara ci alxuraan moom sëñ Balla Touré bu ko defee ki ko mujj téyel alxuraan sëñ moom ñu bari téyel nañ ko mu tari alxuraan ba mu àgg ñooñee bari nañ bokk na ci sëñ Mamour Diarra xam nga nekkutoon rawatina bañ nekkee Saalum xam nga sëñ moom mokkan alxuraan doog a dem Saalum loolu mel ne mooy li gën a wér moom moo tax dem ak Saalum bi danañ ci ñëw ginnaaw bi waaye sëñ Mamour Diarra moom mel na ne ci ñi ko téyel la bokk dégg nga sëñ Mamour Diarra nag dëkk ba mu nekkoon booba maanaam sorewut ak fi ñoom Mamour Anta Sali nekkoon nga xam ne nee na sëñ bi dafa daa dem léeg-léeg mu dem fa weer nekk fa weer léeg-léeg mu dem fa ba nekk fa ñaari weer sax bu dee diggante boobu wax na ne jàpp na ne sëñ Mamour Diarra am na lu mu ko toppal lu mu ko téyel itam ci alxuraan ñi ko téyel bari na ak ñi ko toppal bokk na ci ku ñuy wax sëñ Ibra Binta Sil loolu moom sëñ bi ñoom moo ko nettali boobu Cheikh Mouhamadou dañu dagana ca An-Nubzatul Mubaraka nee na moo wax ne Ibra Binta Sil sëñ Ibra Binta Sil nee na moo ko mujj a toppal moo ko mujj a téyel mu tari alxuraan ba mokkal ba mu jeex sëñ Ibra Binta Sil waaw sëñ Ibra Binta Sil mooy doomi sëñ Abdourahmane Sil mi sañcoon ci la dara maan waaw moom sëriñ bi ci boppam moo wax ne dégg nga moo ko mujj a téyel mu tari alxuraan alxuraan jëpp lu tari ca Saalum mi nga loolu sëñ mat lem ñu daga na moo ko indi ci An-Nubzatul Mubaraka wax ne sëñ bee ko nettali ba tey sëñ Ali Galamba Cissé itam mel na ne am na lum ko téyel ci alxuraan ak lu mu ko jàngal ndax booba nee na sëñ bi coom moo ko nettali loolu mi ngi ci An-Nubzatul Mubaraka sëñ moo nettali boobu wax ne ndeysaan dama ko waxee sax dafa wax ne maanaam benn yoon lañ ko mës a yóbbu ci daara mu jógeel fa boppam nee na boobu daa ànd ak sëñ Mamour Anta Sali di def ay ngan nee na fu ñu dem nit ñi fonk leen ngan gi neex loolu ñu ànd ak yeneen i gone nee na bi nee ba ci sëriñ bii nag sëñ Ali Galamba Cissé mi ngoog doonoon kuñ xam ci alxuraan ay moom nga xam ne ñoom dañuy niti alxuraan moom njaboot ga yëpp dañ leen a xam waaw foofu sëñ Mor Anta Sali da ko faa bàyyi ne ko naa la bàyyi fii dégg nga sëñ bi toppal la nee na waaye bi muy dem bi Mor Anta Sali demee moom maanaam toog gi daal xam naa moom xel mépp ma nga bëgg a ànd ak sëñ Mamour Anta Sali nee na moo tax ba mu fa nekkee ñetti fan la fa def fekk waat sëñ Mamour Anta Sali nee na waaye ginnaaw bi nag yàlla nëttoowu ma loolu fuñ ma yóbbu rek dama fay toogal sama bopp mi ngoog kon kooku itam toppal na ko alxuraan mel na ne sëñ Ali Galamba Cissé ba tey sëñ Maxtaar Kala Dramé mooy maami sëñ Dramé ñoom ñi sëñ Maxtaar Kala Dramé moo dëkkoon Ndaraame dimb ca Saalum moom it bi Maam Mor Anta Sali dem xam nga jamono yi may wax ni nga xam ne ña nga Saalum dinaa ci ñëwaat ci lu gën a yaatu jamonoy xeex la fi ne 1865 nga xam ne moom day mel ne jamono yooyu ci lañ dem ñoom Saalum it bañ fa demee Maba Jaw xam nga moo ñëw moom jël si leen moom Maba xam nga daa songu fii fépp ne day jël jullit ñi yóbbu leen ndax day bañ nee na maanaam yeneen ñi nga xam duñu ay jullit dal ci seen kaw rawatina itam Lat Joor ay 1864 noonu yooyu ci njëlbeen nga ci la dem ca maanaam ci la tubaab yi jàppale Majoojo dégg nga ñu fekk mu jàppante ak Lat Joor fekk Lat Joor moom sonal ko daal ba Lat Joor génn suuf si jaar Bawol dem Siin dem Saalum fekki Maba ba mu ñëwee Maba la mu ko njëkk a wax mooy ak ceddo moom da nga koy teg fële te nekk jullit boo xam ne dara du ko rax loolu boo ko nangoo ñëw nu ànd am na ñu ne da koo jox wirdu Tijaan ndax Maba Tijaan la woon Maba Jaxu
waaye lu mën a xew Lat Joor moom daal nay nongu sarte ko Maba tegal yëpp mu ànd ak moom ci diine rafetal diineem bàyyi dégg nga jëfi ceddo yi dégg nga foofu nag bañ fa nekkee Lat Joor ba mu ànd ak moom rek fi ne ay coongu daa tàmbali maanaam xam nga Maba daa gën a am doole moom yoroon na armée waaye Lat Joor ak ni mu toll ak ay armée bi mu yor nii armée Kajoor xam nga bu ñëwee dugg si ci biiram maanaam dañuy bari doole dafa am nag song yu bari yoo xam ne ñoom Lat Joor moo ko jiite ñëw songaat Kajoor dégg nga biñu songaatee Kajoor nag Mbàkke moom moo doon dëkk bi gën a mag ci dëkki diine yi xam nga moo tax song nañ ko ay yoon njëkk nañ ko songaat nañ ko itam ci at mi nga xam ne ci lañ leen pagge waaw am na at moo xam ne sax bañ ko songee dañaa dëkk bépp lañ maasee dégg nga maanaam occupé ko fa lañ départ itam songi Jolof Jolof fi ne am na at moo xam ne at moomu noonu at nawetu 1865 boobu noonu nawet boobu Maba Jaxu sax daa fa nangu Jolof gépp fi ne ndax Jolof buur ba fa nekkoon da doon gone goo xam ni maanaam bi mu falu ay 1859 yooyu ci la falu dégg nga di gone am ku ñuy wax Tanoor nangam Njaay yoral ko nguur gi nga xam ne moom dafa ne waaye ki jëwriñ ji moo yore nguur gi Tanoor moom i nag dégg nga ñoom dañoo sonal jullit ñu bari dañoo jekkee ki daw fekki Maba ci seen coobare ñu tëj frontière yi nag yàlla dogal foofu it ab xiif am fa ay métit am fa ay coono am fa dégg nga bi loolu amee nag maanaam ñoom ñoo xam ne kat lii buñ ko bàyyee jullit ñëpp nañ dem ñu tëj frontière nga xam ne kenn du génn buñ ko tëjee itam ku génn dañuy jël sa alal nangam sonal la ñuy démaguti ñu leen di xupp Maba itam wax leen ne yéen jullit ñi ngeen sonal dama bëgg ngeen bàyyi ko ba gaa yi tëj ki nag loolu moo indi ginnaaw bi dégg nga ndax maanaam kii ko yoraloon nguur gi sax Tanoor moom wax Tanoor nangam Njaay yooyu yëpp naa indi tur yi incha allah ci yeneen jotaay yi mu gën a leer waaye bi mu faatoo ci 64 boobu 1864 yooyu ci la faatu bi mu faatoo nag ci la maanaam buur bu ndaw boobu nangam tam jeng la santoon mi ngoog ci la daldi nag dégg nga ci la daal di jël nguur ga yoral ko boppam maanaam ki ko yoroon nguur gi moo doon Tanoor Fatim Kura Ngoy Jeng dégg nga mooy ki ko yorloon nguur gi waaye nag borom nguur gi nag nga xam ne mooy gone gi mën a wax mi ngi tuddoon Bakan Taam Xari Jaloor Njaay dégg nga kookee nag foofu Mbàkke nag bi ñëwee ba dongu Mbàkke nag ñoom Maba ak ñoom Lat Joor mi nga xam ne moo jiite woon Maba sax wax nañ ne jëf yooyu moo yu ci bari dafa wax ne moom defloowu leen ko ndax ñoom bi ñëwee def nañ fi ay jëf yoo xam ni tubaab yi ginnaaw bi natt nañ ko ku mel ne Faidherbe bind na ab téere xam nga ci xew-xew yooyu yëpp wax na ko ca dégg nga ne Maba moom wedd na ko waaye Maba nag biñ ñëwee nag dañoo nangu nag Mbàkke fa lañ jógee nag départ song Jolof ba mu demee Jolof nag bay dëpp nag ci la jaar ngay ca maam Balla Aysa bëggoon ko yóbbu maam Balla Aysa loolu sëñ Basiru nettali na ko nee na maam Balla Aysa ne ko man damay mag fi ne wax dëgg yàlla mënutuma dem fekk maam Balla Aysa boo xam nga ca la jóge Mbakke ndax taawam ba sëñ Abdul Xaadir mu mag ma maanaam daa am ku ko faat bañ ko faatee nag loola metti ko lool ba mu gàddaaye fa dem ngay yàlla dogal gis nañ fi ne Mamour Anta Sall sax am na gis nañ maanaam lettre bu mu ko bind ci jamono yooyu lettre bu daw yaram di ko defal ndax daa metti woon ci moom rey giñ ko rey ak kii ba moo tax mu gàddaay fa moom fa gàddaayee nag moom it fi ne am ndongaa ma ko faat xam nga maam Balla Aysa moom it dañ ko faat ndeysaan maanaam bi fa ci mujjug 65 boobu daanaka du ko weesu nga xam ne ginnaaw bi Maba daa ñëw bëgg ko yóbbu mu ne ko daal mënu maa dem damay mag nee sëñ Bassirou nee na mu yóbbu njaboot gi ci la ñoom Mamour Anta Sall dem dégg nga fekk boobu sëñ bi moom ma ngaa tafsir ñoom ak sëñ Mbusoobe ñoom bi ñu jógee Jolof dem fekk Maba dégg nga moo tax kon maa ngi doon wax ci ñi toppal sëriñ bi ñi ko toppal alxuraanam bari na maanaam jamono jooju laa bëgg wax ne mi nga maanaam jamonoy xeex la woon fi ne tey waaw kay bañ demee ba Saalum nag xam nga ci mujjug 65 boobu 30 novembre 1865 ci la maanaam tubaab yi bi ñu gisee Maba ñëw xaw ma Maba ba mu njëkkee dal ca Mbakke tubaab yi dañ ko artu yónni fa maanaam benn Muqdaat Sekk
ngir mu wax ak moom ne ko na bàyyi dégg nga cong yi muy def nii lu ko mooy ñu dal ci kawam loolu it jur ay maanaam ak dal am tuuti ginnaaw ba ñu waxtaan boobu tubaab yi signante ak moom ay accord mooy nangul ko ne yow kat maanaam nangu nañ ne léegi am maanaam sam réew nga yor buur nga di ab almaami dégg nga waaye nag da ngay bàyyi cong mi bu ko dee ñu mën a jëflante itam ci commerce bi itam mën a dox ñu mën ko loolu ñu signante ko ay accord ay mabba xam nga ginnaaw bi ak yi xaw ak ñi mu yor ak soldat seek mbir mi waa Kajoor yeeg yooyu mujj nag daanaka mënatu leen a téye ñuy song si waat Kajoor ak kii coow yooyu ba mujj nag dégg nga biñ mujjee songu Mbakke ginnaaw bi itam ñu nangu Jolof ba yilif ko ci la nag tubaab yi nag waaj nag ngir xeex ak Maba loolu mooy indi xare Paoskoto nga ne bisu xare boobu daa mel ne ci lañu wax ne ci la borom daaru feeñ léegi nag maanaam xare boobu moo taxoon ñu toog xare boobu xare bu métte métti la ci ñaar ñëpp la métti mais métti na ci Maba métti na ci tubaab yi waaye tubaab yi li ñu doon defee daa doy waar tubaab yi bu dëkk bu ñëw dàggaje la ñuy njëkk a jawal lakk ko mooy dund bi pepp meeg yooyu ba xam ne lépp raf na ñu taal kër yëpp moo tax nit ñi doon daw fi ne tey boobu ña nga poroxaan fi ne borom daal mu xam nga poroxaan la feeñe waaye Njaabukunda lañ ko jox a tur noonu daaw jege yaakaar naa dem nañ ba àgg fa waaye sorewuñ lool maanaam da ngay arrière ba dugg nag biir Gàmbi maanaam Njaabukunda ci biir Gàmbi la fi ne da ngay jéggi frontière bi dugg fa soriwul lool mi ngoog léegi nag ba ñuy dem Njaabukunda nag ci lañ jaar ci loolu nag ay sëti sëñ dégg nga sëñ Matar Kala Dramé ay sëtam ñooy wax loolu man yaakaar naa dégg naa ko ku mel ne sëñ Bamba Dramé ñoom ñii moom xaw ma ci la sëtoom déet waaye dégg naa mu nettali ne maanaam sëti waa njaboot gi loolu la ñuy wax ne ba muy dem Njaabakunda moom sëñ Mamadou Ansali dafa jaar ci sëñ Matar Kala Dramé moomee ndax ma nga dëkkoon fu ñuy wax Ndaraami dimb ca Saalum ca frontière Gàmbi ba nekkoon koo xam ni dañ ko xam ci rafet alxuraan dégg nga maanaam wax nañ ne boobee ba mu fa jaaree ca la fa bàyyi sëñ bi ngir mu toppal ko ak diglu alxuraanam ak rafetalaat ko dégg nga kon kookit sëñ Maxtaar Kala Dramé te mel na ne jàpp nañ ne toppal na ko dara ci alxuraan kon ñooñu ci gàttal bu ma jël mel na ne wax naa ñëpp ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo toppal sëriñ bi dégg nga alxuraan sëñ Ibra Bint nag sëñ Ibra Bint Sylla mii nag mooy sëñ bi nee na moo ko mujj diglu moom alxuraanam sëñ bi yëmutoon ci jàng alxuraan rek loolu ñu xam ko maanaam sarxu Shaatibi kii nañu ko wax Shaatibi bii nii si mi da ko jàngoon nga xam ne qiraat sab'a la jàngoon ne ahkaamul tajwid yëpp dañ ko jàng ilmu rasm ak dabt yëpp dañ ko daa jàng waaw maanaam alxuraan ñoom dañ ci daam ay ijaaza nga xam ne am li tax muy dem ci ñu bari ñi kenn ku ne mu tari mooy léeg-léeg ijaaza lañ cey wuti ndax kii day am ku ko jàngal ñu dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ci Jibril nga xam dañ la koy bindal ci ijaaza bi loolu lañ daa wuti moo tax mag ñi daa maanaam buñu masa bu amee ko rafet alxuraan dañ fay yebal seen doom bu mokkalee ngir mu diglu ko bu taree ba tari bi wér ahkaam yeeg lépp mat dégg nga mu jox ko ijaaza waaw moo tax sëñ bi moom nazm ki Shaatibi imam Shaatibi boobu moo ci wax na ne moom la njëkk a jàng ci ilmul qiraat dégg nga kon loolu mooy gàttalug xol ñaata minute lañ am loolu mooy gàttalug dégg nga am njàngam 58 loolu kon waxtu yu dem na de waaw foofee nag ca Saalum ak ci njàngum sëriñ bi am na yeneen xew-xew yu tuuti fa am mooy moom yoo xam ne xëy na lépp du mën a ñëw waaye bokk na ci sëñ bi wax na ne jamono yooyu muy jàng foofu maanaam bi mu nekkee Saalum nee na téere bi mu njëkk am ci téere xam-xam foofee la ko amee maanaam foofu da nga ciy déggee dégg nga farlu sëriñ bi xam nga na waa jeexal loolu boo liggéey ma tàmbalaat ci nepp lii mel noonu téere boobu mooy bidayatul hidaya bu imaamul Ghazali nee na foofu laa ko njëkk a amee loolu sëñ Mat Lamin moo ko nettali ci Nubzatul Mubarak sëñ bi nee na ni mu ko amee itam mooy nee na booba ab naara ko fa indi muy téere xam-xam nee na ba ma ko gisee rek xemmem ko lool boobu nee na moom la téere bi ma njëkk am nee na mooy boobu nee na bi ma ko xemmemee
ne ko loo koy jaayee dégg nga naar bi dégg nga maanaam di ko jaay yaakaar naa bu ma juumul ab dërëm la xanaa loolu mi ngi ci Nubzatul Mubarak benn dërëm la ko doon jaay yaakaar naa wala yu ñu demee daal benn dërëm du sorul foofu waaye xam nga jamono yooyu moom sëñ ndeysaan sëñ mag bi ak njaboot gi yëpp rek sëñ bi ci moom wax na ne jamono jooju am na jamono mu jàpp ne sax maanaam mbaadu Maam Mor Anta Sali moom ndax Maam Mor Anta Sali da ko tëjoon nangutoon mu jaxasoo kenn nangu ko bàyyi mu dem fenn ñaan dama laa dem ba am tumuranke nga xam ne lu ma sol daanaka du ma ko xaw a am nga xam ne may bëgg a maanaam këje yi nii gars yi def wala mu bind ab téere wala dara waaye ne Maam Mor Anta Sali du ko nangoo bàyyi nee na li ma xamee ne loolu maa lam ci jublu woon ak fonk ma la benn bis la mooy boo xam ne Cheikh Ibrahimul Fouti moo fa ñëw Cheikh Ibrahimul Fouti moom lañ ci tuddee borom Daaru Muxti mi nitu yàlla gu mag moo dëkkoon fa ñuy wax maqaam nekkoon nitu yàlla gu mag a mag ko ñu Abdul Qadir kan déedéet Bokar kan Abdul wala dañ dema noonu ci moom tubaab bi xeex na ak ñoom sax ginnaaw bi moom gañe la leen ginnaaw bi ñu gañewaat ko ba mu jógewaat fa ginnaaw ba la delluwaat maqaam ci jàkkaam lañ ko fekk faat yenn buur yooyu nga xam ne tey dañoo àndoon ak tubaab yi ci wet ñoo ko faat Abdul Bokar kan yaakaar naa la tudd Abdul Bokar kan moo ko faat Cheikh Ibrahima moom mi nag doon borom ak wilaaya talib Cheikh Sidiya mu mag ma la mu demoon na Cheikh Sidiya moo ko joxoon wét moo yeesalaatal wérdul Qaadir itam Maam Mor Anta Sali Cheikh Ibrahima Fouti moom mi nag nee na benn bi sëñ bay wax ne sëñ bay nettali boobu mi ngi ci Nubzatul Mubarak nee na moo benn bis dafaa ñëw Maam Mor Anta Sali di ko gunge nee na ba tolloog sama néeg fekk nee na boobu sëñ maa nee na maa ngi tëju ci biir néeg bi nee na mu nekk mbooloo mi na ngeen may ma dama bëgg a gisee ak sëñ Ibrahima mi nee na ba muy gisee ak moom fekk boobu day ñëw ba ci sama wetu néeg taxaw di wax maa ngi leen dégg nee na mu ne ko fii de sama doomam fi dëkk joo xam ne mooy ki ma gën a bëgg ci sama njaboot gi mooy ki ma ëpp yaakaar itam ci moom te itam mel na ni nee na wax ci moom jikko yi rafet ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ko dara bañ koo gàllankoor nangam Cheikh Ibrahima ne ko anamu nee na mu ne ko daa mel daa génn ndax buntu bi daa tëjee ne mu ne ko baax na daal di ñëw ba ci buntu néeg bi ne taxaw di ñaan diir bu yàgg ba mu yàgg mu ne ko na sa xel dal incha allahu taala dana àgg te dara du ko gàllankoor kooku borom bu wilaay la woon waaye neen sëñ bi ca laa xam ne kat naka te Maam Mor li may tëjee nii ndax Maam Mor Anta Sali nangutoon mu dem fenn nangutoon mu jege kenn nangutoon nee na lu bari li gone lim daa may ñeneen sax dawul ko may dégg nga nee na loolu laa soo laa xamee ne nag kii li may def lépp dama bëgg a sàmm rek ak fonk moom moo tax nee na itam sëñ bi am na loo xam ne sëñ bi ko nettali boobu nee na benn bis ci bi mu dellusee xam naa xëy na ca kër ga am na jamono yoo xam ne mel na ne daa bëggoon woyofal wetu njàng mi xam nga sëñ bi daa yàgg bëgg lu baax fi ne ca pataar bañ fa demee dañ ci àgg ci kanam wax na ne am na fu mu nettali ne dafa am ci naar yi fa daa ñëw ku ma sa ñëw wax ko sëñ bu baax boo xam ne nitu yàlla koo xam nee na maanaam day tër bi ay nit di leen sóob nangam nee na ba ma xemmee moon sax bëgg caa dem waaye bi ma waxee Maam Mor Anta Sali mu ne ko déet toogal bul dem yow nee na Maam Mor Anta Sali moom sant naa ko bu baax ndax moo tee yooyu yëpp ma dugg ci jamono yi daa mel ne sëñ bi ci sóobam rek ak bëgg lu baax ak bëgg kii daa bëggoon a rek topp rek wetuk dégg nga maanaam jaamu yàlla geeg yooyu ba woyofal njàng mi loolu moom sëñ bee ko nettali boobu mi ngi ci Nubzatul Mubarak nee na ci la ma sëñ Maam Mor Anta Sali woo nag nee na di waxtaan ak man la mu wax moom moo ko ñemee wax waaye nee na di wax ak man nee na bi muy wax ak man sëñ Mousso bi dugg si nee na ma ne ko nee na Maam Mor Anta Sali ne ko sa waa ji di lay waxtaan li bëgg a woyofal njàng bi te njàng moom nee na sëñ Mousso bi ne ma yow fi ne moom xam nga ne jàng sax moom rek nga war def nangam nag yow moom menn métier moo am fi ne amul doo baykat doo ab sàmm doo kuy tëgg doo yooyu yëpp doo yow jàng rek nga mën ci faw da nga jàng nee na waaye jotaay ba mu ci jógee ci la maanaam ci la noppee woyofal dégg nga jàng keroog nee na laa soññ ko waat daal di góorgóorlu waat nga nee na positif daal dama dolliwaat jotaay boobee moom la sëñ bi wax ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu mel na ne waxtaan mel na ne dégg nga jotaay bi gën naa kii na mel na ne maanaam waxtu wi dem na boog laa bëgg a wax Ceerno Ibrahima Kane moom yi nag Ceerno Ibrahima Kane moom lañ tuddee borom Daaru Muxti
Cerno Ibrahim Kan la sant aywa moom mi ngi gane àdduna ay 1810 ci la gane àdduna dégg nga mi ngi génn àdduna itam waaw moom maa Cerno Ibrahim Kan mi ngi génn àdduna 1869 ci la génn àdduna nekkoon nitu yàlla dégg nga ci jàkkaam lañ ko fekk rey ko sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ci lu bari bari ci Nubzatul Mubarak wax ne bañ ne ko buur yi ñëw nañ te ñu ngi lay faat si dafa wax ne kon de loola moom duut maanaam nañ xam ne duñ ci jugati xeex boobu maanaam ci xeex yooyu moom na nga xam ne ci lañuy dëkk maanaam nga xam ne nam ko waxe woon rek ñoom baywut maanaam xeex ba ci la tàmbali woon ñu xeex ba mujj ka ko rayoon nit moom ñoom ñu faatu ko moom it Abdul Bukar kon mën nañoo taxaw foofu bii di ñëw nu gën a wéy ci diggante sii nag nga xam ne si la sëñ bi jàngi alxuraan ba mokkal ko mokkal gu rafet dégg nga ak yennati xew-xew yu fa xew ak nag ni mu sóoboo nag ci njàngum xam-xam ni incha allahu taala boo amee benn laaj mënees na koo jeexale boo amul nag nu kii bismillah sëñ ñetti laaj nga wax am ñett du fi xaj wala ñett bismillah waxtu waam dégg nga ne bismillah benn wala ñaar rek wala bismillah ñii Siin waaw Saalum waaw léegi bi ndax bi dañuy sancaat Mbàkke Bawol ci moom ngeen gàddaay mu ngeen sancaat ci 1294 ndax moom daa bokk ci ñi si Mbàkke Bawol Mbàkke Bawol moom ginnaaw bi lañ ko sanc maanaam ginnaaw maanaam dafay gentoon ba ñuy dem Saalum dafa gant waaye ginnaaw ba nag lañ ko sancaataat ñii ma doon wax ni loolu moom ginnaaw bi la ginnaaw Saalum jëla ginnaaw Saalum xam nga da ca am lu mel ne Mamadou Anta Sall daa dem ànd ak Lat Joor moom ca dégg nga Kajoor ak Njàmbur moom Samba Thiam ñu koy ñaan foofu ndax boobu fekk na seen bi jël si waaw moom Samba Thiam ñu koy ñaan ci ñaan boobu loolu mooy ñu nekk ci usul Mbàkke waaw lu Mbàkke loo ci wax ndax maam Samba Thiam ñu koy ñaan ñaan boobu boobu fekk na seen waaw boobu moom Mbàkke la woon boobu Mbàkke la boobu nag moom xanaa boo léegi nu gën a gëstu ba xam yan jamono lay doon mën naa am nag mu dem ba ginnaaw sax maanaam waaye lu mën a xew xam nga sëñ Mamour Say mi ko bind wax ne booba sëñ bi ndaw la loolu rek moo ma ci yitteel mooy bu nekk na waaw wax nga dëgg boo koy moom xaw naa jëm mag waaye lu mën a xew ñaar fukki at ak nangam rek ay mag yi juróom-ñett fukki at xam nga bu ñu la dee ñaan loo xam nga ñooñu moom maanaam xam nañ ci yow kii xam nga ko am ñaar fukki at moom mooy seen classe gi yëpp ëpp ngeen ñaar fukki at xam nga maanaam fekkee da ngay dem mag ñi di la ñaan loo xam nga kooku moo la xam ne am nañ ci yow yaakaar bismillah ak lan foofu leen am na ci itam mooy soxna maam jaara itam loolu lu am solo la mooy soxna maam jaara xam nga ba mu àggee rek ca la noppalu daanaka fi mu ne soxna maam jaara wax na ne coono pang mi xam nga nag moom dañ leen a gurgur rek ñu dem xasru la ko fi ne sëñ mën la xasru la koy tudde ak sëñ Basiru maanaam coono dox boobu yi ak dem boobu yi nga xam ne tey dañuy njëkk leen jug leen waa dëkk bépp jug wuti Saalum jugin woowu nag ak coono beeg dox beeg métti bi wax nañ ne bokk na ci li ko jàpp nga xam ne ba mu demee Saalum xam nga yeggu fa diir bu néew rek lañ fa def mu daal noppalu fi ne Poroxaan la noppaloo suñ leen dogaloon fee ca Mbàkke la mooy suñ leen dogaloon tàmbali ci Jaraaf la ba mu diggaloo kii ndax suuf soosu damay dégg ñu naan kii leen ko may buur boobu Amari Ngoone Amari Ngoone leen ko may moom damay dégg ñuy nettali naan damel am yoo bëri leen joxoon suuf soosu ndax léegi ca ginnaaw si lu ca xaw maanaam Damel Amari Ngoone wala ci wax suuf suñ leen joxoon damaa dégg ci ñuy nettali ñu naan damel am yoo bëri leen joxoon suuf si moomu ko waaw ah déet Damel kay moom weesu jeexal ne wax Damel mooy buur bi di Damel mooy Malik déet loolu mooy ñi jàpp ne maanaam xam nga mi ngi mel ne nga ne président bi maanaam du président bi xam nga waaye loolu sa du soppi dara ci li xew xam nga gée moom mooy Damel bi boobu lenn moo ci am mooy saq da din dafa am dat yoo xam ne nanguma cee dugg ndax
maanaam mag ñi dañoo wax ne ama saqdadin la xew mooy 1880 ci lañ leen ko jox déedéet bu dee ci kii miladi yi laay wax 1880 xam nga ci la mag ñi wax ne ci lañ sañ ci Mbàkke mooy ama saqdadin léegi nag loolu mooy 1294 yooyu nga wax léegi loolu nag maanaam day wuuteeg dati tubaab yi ndax bu ku mel ne Yoro Jaw mais moo doon tudd dem ak gëstu koy tubaab yi dañoo jàpp ne moom Damel Amari Ngoone Yoro Jaw xam nga def na limu buur yi ni ñu toftaloo ak kenn ku ne at ma nga falu Damel Amari Ngoone moom nag dañoo jàpp ne 1890 la falu te ginnaaw moo ko jox moom kon loolu mënut a nekk 80 xam nga loolu la gaa yi gëstukat yi wax foofu nag jafe-jafe bi mooy man maanaam lii moom daa am ijma maanaam dat bi moom mag ñi ñëpp dañ cee dëppoo moom ijma la am fi ne sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Moussa Ka ak sëñ Mad Lamin nag ñoom ñëpp jële ko seeni mag ñu mag maanaam mësta am wute ci ñoom moo tax dat boobu fi ne du ma ko gaaw a bàyyi Yoro Jaw jàmbaar la lool waaye am na ay gëstukat yu gis ne am na fukki at yu am njuumte ci gëstoom nga xam ne fukki at yooyu mën naa nekk yii nii moom it li mu doon dajalee nga xam ne ñëpp fi ne ñuy bind boo nee université fi ne yooyu rek lañu i'tiraaf nag fi ne ñun suñuy wax nii xam mën nañ ko bëgg a reconnaître waaye boo nee université moom les Yoro Jaw ñoom wax ñoom moom lañ sukkandiku waaye ñoom niñ ko doon bindee mooy gox bu ne dañuy dem dajale mag ña ak géwal ya ak ñi nga xam ne ñoo xam histoire ba ñu nett leen ñu bind moo tax loolu njuumte mën na ci am moo tax date boobu moom fi ne mënu mooy bi nga xam ne du ma ci ànd mukk ak yeneen gars yi maa ngi jàpp li mag ñi wax ak datu borom dara bi tam muñ doppee dama dégg sunu kilifa gu baax gi sëñ Mbay Gisil la ak ñeneen gars yi nga xam ne moom ak kilifa yëpp ci yoon wi daanaka léegi xaw nañoo jàpp ne maanaam mënta nekk date bi mag ñi waxoon ndax bisu xeexu Paoskoto 30 novembre 1865 ñoom bu ñu jàppee ne bis boobu ci la borom daaru feeñ moom day wuuteeg gàmmo wee ñu wax fukki fan ak juróom ci gàmmo bi nga xam ne moom la mag ñi waxoon te loolu moom ijmaa la am sëñ Mbàkke Buso moom lañ ko laaj fi ne ba mu ñëwee fii mu def ci ay gëstoom ba saxal ko mag ñëpp booba ci dëkk bi sëñ ma daw ball ak maanaam mag ñëpp rek dëppoo ci xam nga loolu ijmaa boobu dama jàpp ne te fi ne xeexu Paoskoto nag du benn fan loolu am na ci maa yooyu damaa gis ne dañ cee war a gën a gëstuwaat waaye li mag ñi wax du su xëy rek dégg nga maa jël teg ne ngir ne maanaam li kii de moo tax beneen gën nañ ko del beneen laaj bi bàyyi bu suba dégg nga nu àggalee ko sa yàlla wasalaamaaleykum aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah